murid bi ma ne asalaamaaleykum mbokku jullit yi di nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di rafetlu sa laaj bi nga may laaj may nuyu waa population nga xam ne ñoo ñëw fekk ji ñu nga xam ne dañoo ñëw ci safar gi amuñu fay amuñu seen fay légende bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci bés bi di ko ñaanal nga xam ne muy doon ay télé nga xam ne ñëpp koy seen ñu ngi sant bu baax di ànd ak moom ci bés bi rek di naan mbokku dëkkandoo yi ginnaaw bu ñu sante waa kër gi di sante mbokku dëkkandoo yi nga xam ne ñëpp ñoo ñëw bokk ak ñun bés bi nga xam ne mooy 18 safar bi ñuy def bi ñuy commencé di ko def yàgg na def na ay 3 ans yoo xamante ne bi mu ko tàmbalee ba léegi di ñaanal population bi yëpp jàmm ji seex dak ak magal bi nga xam ne ñoo ngi koy préparé di ko waajal di nga xam ne muy Cheikh Abdoulaye Mbacké mu Sëriñ Mbacké Fadiama nga xam ne mooy suñu sëriñ nga xam ne ginnaaw buñ ko santé nga xam ne lii lépp buñ ko gisee duñ ko dalee di def magal saa buy jot këram la ñuy nekk di préparé mu ñu nemeeku duñu dëkk foo xamante ne tegu fa kenn jël yaatal ñu fépp këram amuñu fa indemnité fépp foo xamante ne rek lu fa war bu ñu demee dañ fay taxawu di ko fa def nga xam ne mooy magal bi nga xam ne bu dalee di commencé daf ñuy naan mbaa sama mbokk yi mbay na ngi waaj kon nag amuñu lu kudul Cheikh Abdoulaye Mbacké Fadiama di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal ñoo xamante ne ci ay taalibeem lañ di ñaanal ñëpp ñu yàgg fi di ñaanal leen ñuy dem magal jàmm ñëw ci jàmm te bi ma dalee sant ko muy Cheikh Abdou Mbacké Fadiama nga xam ne biñ ko dalee di waaj magal bi ba léegi mbiru siñ bi moom da ko waajal boppam ba noppi kon dañuy jàppandu rek mu dem ndax biñ ko dalee di def ba léegi xam naa waa kër gi ak waa population bi yëpp dañuy ànd ak ñun rawatina waa Massalikul Jinaan mi nga xam ne dañ fay ñëw jàng mu kawe nga xam ne amuñu seen fay ñu waa Massalikul Jinaan bu saameel ak kii nga xam ne muy Seydina Ali nga xam ne moo jógee ba croisement ñëw fii fekk ci ñu ci bés bi amuñu fayam dañ koy ñaanal yàlla mi nga xam ne moo am fay mu fayal ñu ko ndax loo xamante fuñ ko woo mu ñëw fuñ ko soxlaa mu bàyyi itam rek ñoo amuñu fayam te bi ma dalee wax loolu may ñaanalaat kii nga xam ne muy suñu jawriñ Mbay Sung di ñaan yàlla mi nga xamante ne moo ko fi jëlee yàlla yërëm ko te xaari ko àjjanay firdawsi ndax bés bi su ma geesoo gisuma ko rek dama am lu ma métti ma xam ne nag yàllaa ko dogalee noonu ndax balaa bés bi di waaj moom may njëkk a oo téléphone ma Ablaye bés bi mu ne ma fu ngeen ci tollu rek na ngeen ma wax wallaay mu jël ñàkkam def ko ci bés bi ba léegi dañ koy ci ñaanal yàlla nga xam ne moo am njëgal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjanay firdawsi ak ñi mu fekk ci yëpp sant nañ bu baax sant nañ waa kër gi sant nañ soxna si nga xam ne coloré boobu da koo fetale ndax bi muy waaj def ma daykati xaalis bu takku ne ma am tank sama borom kër moo ko doon def nekkatu fi man damay fetale coloré boobu mu jël xaalis bu bari jox ma ko ma ne waa kafe gi kon tank suñu jawri ngu bàyyi faal la chaque at nii la koy defee kon nañ ko fasaaleel bu baax ci bés bi yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana firdawsi sant naa ñëpp sant naa jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi suba ba léegi ñoo ngi ci waañ bi di sonn nañ lool na leen siñ bi yàlla fay ak siñ ñu am ci ngërëmu siñ bi sant naa ñëpp bàyyiwuma kenn kulim juum waa kaar gi moom ñoo ngi koy préparé bu baax di wax yàlla mi am te mën nañu may ñu magali ci jaamu ñëw ci jaamu benn dog-dog bañ ci xew ñu dem siyaare siñ bi nuñ ko bëggee ak magali nuñ ko bëggee te li ma lay wax rek côté boobu su ma cee wax sax damay sama xol bi day sedd guy nga xam ne amuñu kenn ku dul Sëñ Bamba te amuñu kenn ku dul maam Seex Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina li yëpp ñoom la ndaxte dañoo yaatal kon dañoo jàppandu rek barigo la rek barigo ci mbartal bu max mu dem ñàkk bu max mu dem dañoo jàpp rek di ñaan bés bii nag balaa déwén ñu yeew fi ay nag yi nag ay géléem bëgg nañ ko nag waaye suñu loxo moo jotul suñu ginnaaw te ñaan ñëpp ñu jàpp ci ndax mbiru siñ bi moom da ngay jàpp rek jàpp mu dem ñàkk a jàpp mu dem kon nañ ci jàpp mu dem ñu ànd ak moom moo gan sant nañ légende bi moom amuñu seen fay ndax lii la fi nekkee programme bu ñu am mu ñëw taxaw ci te laaju ñaar dërëm dañ leen ñaanal sa télé bi doon ay télé yàgg na bari nañ fi te yow fu ñu dem nag ñuy topp fii ba Touba amuñu safay te laaju ñoo ñaar dërëm kon loolu nit moo ko mën ak dëkkandoom sant nañ la de dañ leen ñaanal mu doon ay télé ñu lay dégg fu ne nag fu ne légende bi sant nañ bu baax
ñàkk a topp jant bi wóorul jàpp leen ci waay jàpp leen ci yéen ñëpp. wa